macha allah mbokk yi ñu ngi ba léegi macha allah nekk ci moment boo xamante ni bu propice la borom subhanahu wa taala da ciy nangu ñaan ndax nii mu ngi taw buy taw comme nu ngeen ko gisee bon maa ngi parapluie bi nii buy taw borom subhanahu wa taala da ciy nangu ñaan buy taw da ngay naan allahumma sayyiban nafian yàlla ñu ngi lay ñaan ndox mi nga def mu nekk ndox bu ñuy njariñ waaye du ñu lor macha allah nga def mu nekk ndox bu bénéfique abondante et une pluie abondante et bénéfique bu dee mu ngi tonnerre macha allah muy dënd lool nga xamante ni des fois ay mbir yu bari da ciy xew aussi ñaan nga ñaan ne subhaanalladi yusabbihu rra'du bi hamdi wal malaikatu min xiifati bu tawee ba pare nga ne mutirna bi fadlillahi wa rahmati naam borom bi subhanahu wa taala day nangu ñaan jamonoy taw kon nañuy profito di ñaan buy taw ñaanal am na moment yoo xam ne yàlla da ciy nangu ñaan macha allah facilement nit ki bu nekkee en voyage yàlla da ciy nangu ñaan kon nañ ci profito nit ki bu defee jëf ju baax par exemple nga def sarax wala boog sarax te yàlla rek tax naam nga def ko tamit comme ni ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam nekkul dem ci ay njabarkat ay gisaanekat ñu naan laan reyal xar bu ñuul ak wala boog ginaar gu xonk loolu moom boo fa demee boo jullee 40 jours yàlla du ko nangu te nag buñ la waxee nga gëm génn nga ci lislaam nekkatuloo jullit subhanallah mooy ñi di dem ci seetkat gisaanekat sandikatu petaaw njabarkat ak yooyu ñooñu moom ñu leen di wax ñuy def ñooñu génn nañ ci lislaam nekkatuñu jullit noonu la ko yonent bi waxee sallallahu alayhi wa sallam man ata arrafan kaahinan aw arrafan fa saddaqu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala muhammad subhanallah ku dem ci ñooñu moom génn nga ci lislaam nañ ci bàyyi xel mbokk yi ñi di dem ci njabarkat seetkat gisaanekat sandikatu petaaw des fois ñu naan dañ lay listixaaral yu mel noonu nañ ko moytu jamono yi ñuy nangu ñaan ba léegi mooy nit ki bu dee macha allah jàng alquran ñëw ci aaya yuy wax ci aljanna na nga taxaw arrêtel nga ñaan borom subhanahu wa taala na la yàlla yërëm dugal la aljanna boo gisee aaya yi wax ci safara nga ñaan borom subhanahu wa taala na la musal ci safara ak mbugalu safara naam profitol donc bu fekkente ne également mu may ñuy nangu ñaan mooy nit ki bu sujootee ci la gën a jege borom bi subhanahu wa taala ndax borom bi subhanahu wa taala da ciy nangu ñaan facilement kon bul fa jàng alquran boo ne subhan rabbil ala ñetti yoon profitol nga ñaan le maximum macha allah beneen moment boo xam ne bu efficace la bu propice mooy dernier tiers de la nuit naam dernier tiers de la nuit yàlla da ciy nangu ñaan ndax borom subhanahu wa taala comme nu mu yelloo màggaayam day wàcc ba ci asamaanu àdduna naan jaami kan moo may ñaan ma may ko kan moo may jéggalu ma jéggalu ko kan moo may woo ma wuyu ko allahu akbar kon dernier tiers de la nuit exemple bu dee fajar bi exemple 5 heures du matin la nga yeew 4 heures du matin julli loo mën ci julli macha allah ñaan ci yàlla da ciy nangu ñaan kon nañuy profité di ñaan mooy ngànnaayu jullit yal na yàlla yërëm ñu nangul ñu booleen ci ay xaritam dugal ñu aljana musal ñu ci safara amin ya rab